Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadisul Yawmi fii ci daayira Nuuru Daarayni. bismillah barki borom Tuuba an abi said al-xudri radiyallahu anhu anna nabiya sallallahu alayhi wa sallama qaal li kulli qadirin liwaa'un inda istihi yawma alqiyamati yurfa lahu bi qadrihi ala wala qadira a'zamu qadran min amiri am rawahu muslim. abu said al-xudri yàlla na yàlla dolli ci moom ngërëm doolu ñu ko fayal nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne li kulli qaadirin liwaa'un inda istihi ñeel na jëpp aji wor màndarga moo xam ne day nekk ab drapeau fa ab dekk kaayam yawmal qiyaama ci bis pénc ba mu ni drapeau boobu nag yurfa'u lahu def nag ku ko yëkkatil ñeel ko bi xadarihi maanaam ci kéem waram nga rek maanaam ci kéem waram nga bi xadarihi ci kéem la nga xam ne moom la war loolee les ci yëkkati drapeau boobee nga xam ne muy mandarga bi nga xamante ne maanaam ci la ñuy xamee waram gi mu mel ni kon nu wor gi gën a kawee rek noonu la drapeau ba di gën a yëkkati ko waaw kon loolu di loo xam ne lu mat a bàyyi xel la noonu lay yëkkati ko ba ñëpp xam ko mu ni alaa nag yëgal ni wala adira déet wor ahzamu di gën a màgg xaddaran ci wor min amiril am ci kilifa mbooloo ki nga xam ne kilifa mbooloo la wala mu am ak kilifteef wala mu am ñu jiite kooku ak waram mooy gën a màgg ci ak wor kon ki nga xam ne maam dafa jiite mbooloo day war a bàyyi xel mbooloo mi nga xam ne jiite na leen ba lépp loo xamante ni maanaam ak maadute la ak lu jaaru yoon mu jéem cee góorgóorlu ba jaar ci ak ñoom waaye lépp loo xam ne wor da cay am rek mu jéem a wattandiku loolu ndax ak waram moom mi nga xam ne dafa jiite moo gën a màgg ci wor yi moo xam noo mën a jiite nag ci lu baax drapeau bi ñu yëkkati nag ngir ak wor loolee mbokk yi kenn ku nekk war na cee bàyyi xel xam ne gàcce la goo xam ne gu rëy la ndax yëkkati gi ñu koy yëkkati ba ñu xam ne lii mooy warub diw mbokk yi loola lu mu kawe kawe tolloog kenn ku nekk ak woram na mu tolloon loolu lépp de mbokk yi gàcce lay doon ëllëg yowmal xiyaam kon di nga xamante ni maanaam dafa amee ak kilifteef jiite mbooloo nga xamante ni ak waram mooy gën a màgg ci mboolem war yi kon kooku day mel ne su waree rek ak gàccaam kon dana fés lool ëllëg yowmal xiyaamatul akbar kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la te gàcceeg yowmal xiyaam kan mbokk yi gàcceeg àdduna sax dafa rëy lool asantuma laak nag gàcce goo xam ne ëllëg yowmal xiyaam la yàlla nañ suñ borom musal mbokk yi xadis bi dafa nekk xadis boo xam ne dafa am solo lool lamboo ay njëriñ lool mel ne yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu koy wax dafa mel ne suñ jamono ji ñu nekk tey moo ko waral ndax wor yi bari na trahison yi bari na fecc kóllërante gi bari na ànd ak nit ba yàgg nga war ko wala nga waxanteeg nit dara moo xam lu mu mën a doon ba mu def ba mu sàmmonte ko yow nga dem ba yàgg nga war ko def ko jukko joo xamante ni ju ñaaw la ci lu dul ngant lu dul loo xamante ni maanaam ci tayeef rek nga ko teg mbokk yi loolu day yoo xam ne yu yéeme la kon képp koo xam ne feccante nga kóllëre wala nga wor ay nit ñoo xam ne dañ laa dénkoon seen kàddu wala ñu am confiance bu ñu am ci yow nga wor leen yonent bi alayhi salaam nee na ëllëg yowmal xiyaam suñu borom dana la takkal drapeau boo xam ne day mandargaal ñi nga xam yow day mandargaal nga xam ne yow mi kat ab workat nga te it drapeau boobu ginnaaw loolu dañ koy yëkkati kéem loo nga xamante ne sa wor noonu la toll rek nga xam ne da cee joxe woon masala ci ñi nga xam ne ñooy borom njiiti réew wala nga jiite ay mbooloo ñu topp sa ginnaaw wor googu nga leen di wor xam nga ñooñu bokk nañ ci ñëpp garaat ci booy xool ci àdduna mooy njiiti réew yeeg kilifa yi nga xam ne dañuy jiite nit ñi di leen topp ak borom kër yi ñëpp rek koo xam ne kilifa ngi sa kaw waaye njiit yu mag yi dañ cee raw nga xam ni lu sa njiit gën a la nga jiite lu mu gën a rëy rek boo leen waree ëllëg yomal xëy am noonu la gàcce ki gën a rëyee noonu la drapeau bay gën a jógee kon mbokk yi loolu di xadis boo xam ne bu am solo la ci jamono ji ñu ngi koy dund bu baax sëriñ bi radiyallahu taala anhu am na boo demee ci aaxiru samaan da ciy wax ne
jamono am na ci tomb bu muy waxee ni jamono ji xasa samaanu samano sukkooti jamono ngi nii joo xam ne mooy jamono ji nga xam ne moo gën a yées ci mboolem jamono yi ko wees woon ndax dafa bari ay wor dafa bari ay dee dafa bari ay wopp dafa bari ay ñàkk kersa ca góor ña ca jigéen ña ak ca ndaw ña waaw ca jigéen ña ak ca ndaw ña mu ne jamono jooju nag mooy jamono joo nga xamante ne moo gën a yées ci mboolem jamono yi kon yegsi nañ ci dafa mel ne nga xamante ne warante gi day bari mu ne jamono jooju mooy jamono ji nga xam ni dañuy jiital aji am daal di mujjee aji xam maanaam dañuy jiital borom barke ci xaalis àdduna wala borom nituk àdduna daal di ginaawal ki nga xam ne mooy borom xam-xam nituk yàlla loolu mooy jamono ji ñu toll nii bu ko defee nag wor yi day bari waaye waxoon nañu ni ko dee day bari day méttee day bari te it tawat yi day bari te loolu am na sëriñ bi ni mu ko waxee woon yàgg na waaye dafa mel ni jamono ji tawat bu nekk ngay dégg feebar boobu musul dégg saa soo xëyee dégg kon dafa mel ni sëriñ moom li wax ne suñu borom xamal na ko lépp day daal di firndewu ndax bu muy bind aaxiru samaan booba yëgseegul ci feebar yu mel nii ak tawat yu mel nii ak wor yu méttee nii ak réseaux sociaux yi yàqu bi mu yàqoog yu mel ni yu bari yu ci am waaye gis nga nam ko leerale woon daanaka boo koy jàng tey day mel ni tey jii la ko bind day mel ni léegi sax la ko bind kon lu mat a bàyyi xel la te ñuy gën a góorgóorluwaat ci di gëstu rawatina téere ku tedd ki nga xam ne suñ borom may na ko ci coobareem mu taalif loo xam ne kenn taalifu ko may ko ci coobareem mu xamee mu déggee suñ borom noo xam ne kenn déggewu ko noonu waaw kon loola coobaree suñ borom la léegi nag ñun dañoo war a fexe ba jariñu ci loolu niñ ciy jariñoo nag mooy góorgóorlu ci sàkku xam-xam kenn ku nekk rek kéem sa kattan nga góorgóorlu ci sàkku ci xam-xam boobu dina tax nga gën a wattandiku li nga xamante ne si ni mooy ay wore nga gën a mottandiku li nga xam ne mooy pakk-pakk yi nga xam ne da lay gàllankoor ngir nga mën a yegg ci sa borom kon yooyu yëpp yu mat a bàyyi xel la mbokk yi nañ góorgóorluwaat te gën a jaajuwaat te wattandiku itam di wor baaxul nañuy sàmm kóllëre waaw di dox ak mbokk di góorgóorlu te wattandiku lépp loo xam ne day xàjjale ak di tàqale loolu yëpp ñu wattandiku ak di bàyyi di foñloo ci ay nit yëpp nañ ko bàyyi te gën a góorgóorluwaat buñ ko defee rek dañ am liñ bëgg ndax yonent bi alayhi salaam kat lépp lu matoon a wax na ko lu matoon a jëf na ko bàyyil ñu ko fi bàyyil ñu fi ay jëwleen yoo xam ne mata nañ ko lool ci fàttali ko nga xamante ne ku xool seen mbind gis ko ku xool seen jëf gis ko kon ku xool ñeen defari tamit gis ko kon ku jërul ci yoonu baax rek yow la neex waaye ku bëgg a baax rek yoon yi baax yi moom du bunti baax yi moom du tëju mukk yàlla nu yàlla defal dégg mbokk yi waaye yàlla nu yàlla defal ak topp in uridu ila al islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah assalaamu aleykum wa rahmatullah bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf